Khalis warul tang yak sa pop aju yalla du may de denk ko nang ci def lu jaddu nit ki waro oyof oyof bañu yabe lako me waro tamit metti dundu bañu ragale lako nit ku la defal nang ko delo terang bolé ci am respect wan ko ñepp ñaaram tof bi nu meuna mel nang ko jox gëdem dekk ci li jëntelo mom no fess billahi do dem aduna defa gatu moy tul dul deug yagul me deug bu nare ya xafen buy defar moy keun nangul te sa loxo fat sa gemign wañi sa tank de faral di gess boy fils moy tul ma satan tok nan yalla baxna yaangi pedd sa temps ñaan baxul te def ko mo gën sacc gën tam me sañ ci ba jek di blewte amona de bayle ñu le xass ne le ndam mo gën gan aduna ñepp xamni tolu way le ko lay de jom fit full of fire bañ kula xeba kula defal de nango fayen geet sa bakkan il ne faut pas te dépendant mais sacrifie toi pour être indépendant wax taxul bir fess kon na nga yeungu moteli li dess kuy ram di ñew bu ko ne do mu sa yegg ñu ne sacc lu ko waral yakam ti sa wërseuk bo demé bay lepp kon na nga xalat fe bi mootseuk tek si nango mandu duñ la mosa gantu sodalen ma lamagne dalay duggal moy tul fi kenn juddu wul xam li ngay don ëlëk kon fi xel japp ñaar yalla mo teli le wërseuk fiersi ni nga mel te gëm ni azar amul ñu ngi bañ ñaaw te ñaaw mo gëna goré refet tank yaangi béré refet sey mag di am defa ciono yagul ku muñ di nga mësa muñ jiw nga sa abonné mu sax yalla koy meññil bul nango don len set doori su mu dag me donal buso bu xar nga japp ñaw ko le nan moytul ma ki mo jara moyt yusi beccuk guddigi nga don undu borom xel xel nga wara don ëppule lu muy tog ak xalé ga la jëri ñew ak prof lu mu jang jang du jangal morom mam fi mo ya dunna lo wax ñi gëm ñi wéddi gëm sa pop lo tegg ya ku man merci bay karimendi aduna ñepp xamni tolu way le ko lay def na nek jom fit full ak fayda bañ kula xeba kula defal te nango fay ngeet sa bakkan il ne faut pas te dépendant mais sacrifie toi pour être indépendant Sacrifice toi pour être indépendant.